يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز تبارك الله مبارك ميغا خامني ياغني باي خيل سي بوردو باتاي ñu dikkat ak yow mune hatta gadat millatul islami wa hiya bihim min ba'di ghurbatiha musulatur rahim yonent bi musul deñ bi jappante ak ñom lu mu laaj mu def ko tak nga nit da nga am fayda da serigne babakar si doon wax neena nit ki li nga yor ci mu bax bax ci yow bax ci aada bax ci diine nit ki lamuy daj ngir nga ñak loola neena na nga daj lu ko ëpp ngir mu sax ci sa loxo mo da sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam musul deñ nak di jappante ak ñom and ak sahabaam yu jambaare yoyu ba mu jëna li ëpp ci ñom dugg nañu ci l'islam ba l'islam mu ju nek ëtt bi nga xamni fofu lañu jokké bokku gi manam da nga am mbokk mo xamni ma nga nekkon ci dëkk sangam xamoko won finalement mu dugg ci l'islam ngeen waxtaan ba xamna ay mbokk ngeen kon l'islam nek ëtt bi nga xamni fofu lañu jokké bokk gi ñepp ñoo dugg ci mune hatta gadat be mujju millatul islami yonul islam wax yamum bihim ci sen bir min ba'di ghurbatiha ganna ba mu nekké di aji tumuranké masulatur rahim di barab bi nga xamne mom lañuy jokké ak bokk kon yonent bi xex na ak ñom xex yu metti makfulatan mu nekk ku ñuy topato bu ñeekon kenn daaw ko lijeenti waye yonent bi xarina bi l'islam sax ci son xol ñu sanni jasi islam nek nak makfulatan di li ñu topato abadan faw nak minhum ci ñom bi khairi abin ci ngeen ji bay wa khairi ba'lin an ngeen ji jeuker falam taytam l'islam jirimul walam taymi tamit te lambul manam nekul ko xamne ki amul jeuker tay yi mu nek l'islam bu fekkon tane dañ koy jappé jirim bu ñewon ci barab finalement mujuna ña ko yoré nek bayam ba ñakatul dara taxaw taxaway bay ci mom bu den jigen do xamni tamit armala la bo amul jëkër la bu nekkon sen biir ñak jëkër diko topato mujjuna taxaway bañ am ci l'islam melna ni kon jigen ju am kuko taxaw tabarakallah kon dal ñom ñep ñu ngi taxaw li nga xamne modi diini humul jibalu ñom dañu deugër lañu fa sal'anhum laj len masadimhum fa ñu nemer nermel ma zaraa ana lan la gis minhum ñom fi kulli mustabimi ci bepp tolu xare lan lañ ci gis dudur rek torox tangi ak li nga xamne modi gacce wasal hunaynan lajal la xewon hunayno wasal badran lajal la xewon ca badar wasal uhudan lajal la nga xamne mo xewon tamit ca barab bi nga xamne modi uhud fofu yeb ay xare la yo xamni yonent bi mu dajje ak yefar yi metti won na ci ñom lol nak wax deug yalla amna ci xare yo xamne nak metti won na ci sahaba yi njel ben ga wala bok njel ben ga neex na ci ñom melni uhud finalement yef yi mujju jaxaso waye mujjuna tamit ñu amat jam mune fasulu hatfin jamono deya adaha mo gëna metti lahum ñel len min la waxami ci mbass mujjuna jamono yi nga xamni jamono xex la de yi bari ñu len di ray mujuna dafa mujju ragniku ci ñom lol be mo raw sax jamono bo xamne dañu nekkon ci ay jamono xex pest bu len dal wala lu mel non mune al mustaril bibi humran mune al ñi nga xamne jambar yi nga xamne mustaril bibi way rocc way genn lañu jaasu ju aji wex tal humran mi aji xonku badama waradat gana bi nga xamne tabina min al aida ci non yi kulla muswaddin bepp aji muswaddin bepp aji ñuul ne lamami ci am kangam mana dana jambaari l'islam moy ñi nga xamni dañuy bocc jaasi mu wex tal way buñ ko duggalé ci biir yaramu ponkalu non yu mak yi da genn ko fa xonko ciur lolu tamit day woné sen jambar mu ne ñi yor jaasi non la jaasi doon mel amna ño xamni ay guntux lañ yor ay xej di bind ci kawi non yi ay xaraf di jam di wondel motax sidi haji malik waxnako walil hajjaji wad dawli naqtun wa shaklun bil qirani
comme nako cheikh hadji malik waxe munewul katibina way bind lañu bi sumurul khati ci guntox lala mom aji bind la ma tarakat bayul aqlamuhum sen bindukaya harfa jismin ben diggu yaram ah bo xamne bi gairi mun aji bo xamne tombu ñuko fofu dem ci yaram wa rek amna tombu ci yaram yefiri kon tabarakallah mu nek lu am am solo kon ñi doon and ak yonent bi ñaari arm lañ yoron ñi ay jassi lañ yoron ñi yer ay xey borom jassi jassi ji bokay genné ci mbar mi da fay wex tal waye su dalé ci kaw noni bi genn fa konku ciur ndax bérti noni ñi yor guntux yi ñena ko ci gis amul bawul ben yaramu yéfal lu du def na ci tombe tabarakallah usmanun bi alwahil ahadi bi anwani yaqtu qamislinuni mun shaki silahi way ñew ji nganay lañ lahum ñel na len sima mandarga tumayizuhum bo xamni dag ñen mëna xamé ci mandarga yoy mun wal wardu fleur yum tas des na ko ma xamni bi sima ci mandarga anis salami ci li nga xamni du fleur tabarakallah neena mun tahdi dana jox ileka ci yow riyahun nasri ngelawal ndimbal la nashrahum sen qadga fatah sama nga jot azah kullakami bepp jambar fil akmami ci kembofia azahar mu nek fleur ko ci gis ra neysan xet gañu yor xetu ndimbal ya dañu melni dañ lay jox xet gu neex bo xamni da fay yor xetu gantax bo xamne mu nga tollu ci def ay fleur ka annahum so gis jambar yoyule fi dhuhuril khayli ci kaw gannaaw nar gor ya natru ban dañu melni gantax bu nek ci kaw tundu nañu tagge ci kaw fasiya dañu melni gantax bu nek ci kaw tundu min shiddatil hazmi ndax seen taru takute la degeeru wuñu min shiddatil hazmi ngir taru hozumi ngir taru takay neena du ceinture mo len tiyé ci kaw gelem ya wala ka warway la ludur rek seen pass pass mo len tiyé ci kaw fasiya da kenn du ci daanu lu xarit metti metti kenn du ci daanu da gëm nañ ne daanu warul am ndax liñu nekk motax mune tarab naw na qulubul ida xolu non yi ak seen xaliya min ba'sihim ndax ragal le ndax seenu njambar farakan ñi way takale ko fama tufarriqu dis takale nak bal baynal bahmi digeunte li nga xamne moy gatti wi wal buhami ak dom ja mune way xolal rek ñom takale nañ len bay jaar ni bay dem nek julit dom ja nek yefer wala dom nek julit bay ba nek yefer yaay jabar nek julit jekal ji nek yefer lol lepp gannaaw bi xare amé lol amna té desul takale na digënté xar ak beyam ak domam tabarakallah wa man takun kep ko xamné nek nga nusratu ndimbalam nek na bi rasulallahi dimbalé ko barké yonenté bi in talqahu bu dajé ak mom al usdu gayni fi ajamiha ca golam ga tajimi dana wedem néna kep ko xamné sa ndimbal ci yalla sun borom subhanahu wa ta'ala yang koy dimbana ko ci barke yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ni nak gaynde sax bo tassew nak mom ci bir barabam ba duna manal dara dana wedem du man ci yow dara kon sahaba yi li leen den dimbele ci kaw non yi moy yonenti bi ñu andal sallallahu alayhi wasallam mun walan taradu gis muk min waliyin ci ben wali ghayra muntasirin ko xamni nekul di aji dimbele ko bi ci sayyidina muhammad bepp wali bo xamne yalla ko yebal rek ngir mu am lim beug doxal mission borom bi il faut mu dimbal ko barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam wala min aduwin tamit do gis ben non ghayr munqasim ko xamantene bi alaguñ ko bi ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam neena kep ko xamne mengo nga yalla nek julit la ngay am ci ndam barke yonenti nga ko amé waye bepp yefir tamit bo xamne halak nañ la ñu la alagé ci barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mun ahalla ummatahu waccena aw xeta mom yonentibi fi hirri millatihi ci bir karange yona mom rasulullahi mom kallay simel ni gayne hal waccena mal asbali andang jabot ga fi ajami ci bir gottuba yonentibi sallallahu alayhi wa sallam xexexi nak andat ak sahaba yi ñew duggal len ci bir sharia bo xamni bi tabarakallahu tegal len aw yon ñom ñepp ñu jaar ci te modi sharia bi nga xamne mom la len wacce tabarakallah man nga ko jele non wala ci bir karangi nga xamne fa la len ar
ca barabam ya melni gaynde go xamne rek doxna bi andak njabotam duggu ci bir li nga xamne moy gott bi tabarakallahu mune kam jaddalat kalimatullahi min jaddin kam jaddala barina bu mu dem le kalimatullahi kaddu suñu borom subhanahu wa ta'ala wala kemtanu suñu borom min jaddilin ci aji werante fi ci mom wa kam khasama barina bu mu yeye al burhanu awlay min khasimi ci ka nga xamantene mo don xulu ak mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam limu dan am nañu xamne ay jaasi lañu jël jamar lok mom xex mu duma len bañu muju nek ay julit am nañu xamne dañ ñew di xulu ak mom mu tegal len ay lay tegal len li nga xamne may kemtanu borom bi bañu muju nangu tabarakallah ay deug yo xamantene bi mo len duggal ci l'islam tabarakallah kon lolu amna solo kon kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyyati wat ta'dib fil yutmi ngena xolal doyna la kemtan doyna la kemtan lol ci xam xam bi nga xamne day joge ci yonent bo xamne ummiyu la yonent bo xamne ummiyu la moy ko xamne xamun ci mom ak njang te mu bari xam xam ci bepp plan nak mo xam plan guerre la mo xam plan politique la mo xam plan économique la plan bu dugg rek sidina muhammad sallallahu alayhi wasallam bo demé ci mom mu jangal la ca won la ca buntu bo xamne bo ci jaaré réussir té mu nek ko xamne gisul bay bu ko tetti gisul tamit yaay yo xamne tek nako ci yoon juddu ra nek jirim tabarakallah amulo bay bu la tek ci yoon té ëpp ñepp xam xam waye ëpp ñepp tamit teggin ëpp ñepp lepp on tan kafaka bilal fil ummi mu'jisatan ci kemtan fil jahiliyyati wa ta'dibi ci ko xamne dafa dundu jahiliya dugg ci amanam dundu ci aw xet bo xamni xamuñu yalla xamuñ fu yalla fete kenn waxu len dara mu dundu seen bir ba pare am xam xam ba pare am jikko ju baax ba pare yaru te bayam fekkewul ay mbiram kon koku neena doyna kemtan lolu moy li nga xamni mom moy buntu bi nga xamni mom la serigne bi wara jangale tay ci burdu bi mon wara way tay ngir tagge ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu dem ci xari kon mbokk yi ñu taxawani fi su ngeen ñu deglo ci kanam ñu indi wat len inshallah benen buntu bo xamne war nañ ko indi moy buntu biñu warna indi demb te modi jurom ñaarelu buntu bi kon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.